léeg-léeg ma dox ba yàgg ñu ne ko àndal xanaa ànd laa kenn ma ne ko kay mu ne ko àndal ma ne ko yàlla. allahu akbar. asalaamaaleykum mbokk yi tey góor gi ma taxawal yàlla daf ko nattu muur ay bëtam waaye góorgóorlu na ba lu mat ñeenti doomam nee na mokkal nañ alxuraan nee na daf maa bëgg a yóbbu ci ñoom ngir ñu taril ma waaye tey caat mi la may jox mbokk yi topp leen loolu ñu xool ko incha allah bisimilah góor gi. mbokk yi sama vidéo tey bii képp ku yàlla dogal nga gis ko nga partagé ko maa ngi lay ñaanal yàlla suñu borom subhaanahu wa taala yal na la musal ci lépp luy xañe ay cër te jéggal la bépp bàkkaar boo xam ne day jóge ci ay cër ku ko gis rek maa ngi lay ñaan nga tasaare ko ndax ñëpp jot ci lii ab soññe bu rëy la ndax ñu baree bari ñi yàlla xañ ab gis seen doom yi dañuy ànd ak ñoom rek di yalwaan na ñëpp bàyyi waale xel avenir u xale bi moom nag loolu laa ko njëkk a laaj diglu leen ko li muy tontu. loolu day dañ ci am ay laaj yu bari dañ ci am dañ dem dañu am ay yaraanga góor gi yow xanaa mooy ami gone ma ne kay ngir ñu lay womat ak yooyu lu tax doo ànd ak ñu la womat ma ne waa man su ma jëlee sama doom métti woo di ma womat ëllëgee soo noppee lan mooy doon ëllëgam subhanallah lan mooy doon ëllëgam allahu akbar am na ay gone waaye ñu ngi ci leneen léeg-léeg ma dox ba yàgg ñu ne ko àndal xanaa ànd laa kenn ma ne ko kay mu ne ko àndal ma ne ko yàlla allahu akbar yàlla yàlla dogal na alhamdulilah def naa Ndakaaru man ñeent fukki at yoo xam ne maa ngi dem ko ñëw mosuma jël kenn mu ne womat macha allah yàlla yàlla doolu barke alhamdulilah kon dégg ngeen waxu góor gi samay doom su ma leen jàngalee yalwaan suñ demee ba gisatuñ ma ndaka la ñuy def loolu inspiré ko ba tax mu yóbbu leen daara ba ñu mokkal alquranul karim maa ngi ñaan képp gis vidéo yi mu partagé ko te laayike ko yàlla nga am doom ñu mokk alquran أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم فلما جهزهم بجهازهم جعل السقاية في رحل أخيه فلما جهزهم بجهازهم جعل السقاية في رحل أخيه ثم أذن مؤذن أيتها العير إنكم لسارقون قالوا وأقبلوا عليهم ماذا تفعلون قالوا نفعل سواع الملك ولمن جاء به يحمل بعيره وأنا به زعيم قالوا تالله لقد علمتم ما جئنا لنفسد في الأرض وما كنا سارقين قالوا فما جزاؤه إن كنتم كاذبين قالوا جزاؤه من وجد في رحله فهو جزاؤه كذلك نجزي الظالمين ما شاء الله ñaareelu laaj bi baada aw ma anzalna alayka alqur'ana litasqa بسم الله الرحمن الرحيم طه ما أنزلنا عليك القرآن لتشقى إلا تذكرة لمن يخشى تنزيلا ممن خلق الأرض والسماوات العلى الرحمن على العرش استوى له ما في السماوات وما في الأرض وما بينهما وما تحت الثرى إن تجهر بالقول فإنه يعلم السر وأخفى الله لا إله إلا هو له الأسماء الحسنى ما شاء الله yàlla barkeel ndax sa waajur góor xam naa ne lim daj ci yow lépp mënoo ko fay ba tax mu mokkal alxuraan karim waaye lii 300 000 la bu ko defee nga barkeelu ko ci jëmmam ji yàlla na yàlla doole barke yàlla na yàlla sàmm njaboot gi barke alxuraan karim mbokk yi vidéo bi nag jàngat bu rëy moo ci am ci loo mën a nekk ak foo mën a nekk ak noo fa mën a nekkee fexeel ba sàmm avenir u xale bi ngay sonn ci moom tey ëllëg mën naa am jafe-jafe yi nga nekk yëpp moo la ciy génnee maa ngi ñaan yàlla képp koo xam ne tasaare leen sama vidéo bi te dooleel ko ba ñëpp jot ci ngir mu nekk ab soññe ci ñoom sa doom yi nga xam ne yaa ngi sonn ci ñoom tey di leen jàppale ci seen avenir yàlla nañ dem ba amal la njëriñ barkeb alxuraan na ko ñëpp tasaare